nekk am nga sa xel na nga xool baax yi ñu lay tere ñoom sikar yi ngeen di sikar bidaa la bàyyil nga bàyyi astaghfirullah yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi allahumma salli yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi. jàngalewu ma jàngale kër Baay diw nekk ma ci benn tarixa di jàngale tarixa googa moo demee ci wirdu Baay diw mooy wirdu yi nga xam ne déggul ci yonante bi premièrement mooy day am chef te chef boobu di déclaré wirdu bi tàmbaleewul ci moom te yemul ci moom déedéet mooy benn sellaange newul ci kurus déedéet kurus mën naa dugg duus mën naa dugg fu ne taxaw ne leen yéen bàyyi leen li ngeen def bu leen jàngat yonent bi ci guddi gàmmu gi loolu bidaa la est-ce que kooku gisoo ni seytaane la seytaane bu mag la kay bu bañ yonent bi bañ ku ko xam waaye loolu sëñ bi leer na kii dafa bañ ku xam yonent bi moo tax muy tere ku ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam moo tax bëggul ku ko jàngat ay jikko yu rafet doo leen dégg mukk te ñoom ñooñu ñuy jàngale ci jikko yonent bi ay jikko yu rafet lay doo ko dégg bis bu nekk ma wax ko lu gën a wër moom mooy mani yu du sobe musoo leen a gis ñuy wax ci yonent bi lu rafet musoo leen a gis ñuy màggal tur yonent bi naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko réel di ko màggal di ko dufal musoo gis ñu ko def dañ naan ko Muhammad Muhammad lañ koy woowee te boo leen laajee ku yonent boobu ñu war a roy dañ lay expliquer ne la mooy ki doon tungoom soxnaam muy seetaan sabar mooy ki nga xam ne da doon fóonante ak ay soxnaam ba ci ko weeru koor mooy ki nga xam ne yërëm day tax man yu suñu xoos ko mooy ki nga xam ne dañu ko sa yaay ak sama yaay ñi nga safara lii lañ lay jàngal xadisu yaa Aïcha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mani yu dafa takk ci yéreem yaa Aïcha daal di koy joxoñ mu ne du sallallahu alayhi wa sallam daal di koy xoos dem julli ji laal awra yàqul jàpp ni la socc bii la doon soccoo tubéyam fii la doon yàpp point sikki moom nii la tolloon musóor gu mel nii la doon musóoroo yooyu la ñuy wax duñu la wax leneen duñu la jàngal luy yonent bi ci mbaax duñu la jàngal yonent bi luy yonent bi ci ragal yàlla duñu la jàngal yonent bi ci tabe duñu la jàngal yonent bi ci muñ duñu la jàngal yonent bi ci bëgg yàlla ci topp yàlla déedéet mais daawuñu def mbooloo Allah non loolu mooy bidaa wax ju rëy na sa wax fort nga yëngal nga am borom bu yur gu woyof gu dem topp kooku di yëngi jàpp ni nit la topp waxuma ak sëriñ fekk ni toppoo sax nit bay topp sëriñ allahu akbar nekk am nga sa xel na nga xool baax yi ñu lay tere ñoom sikar yi ngeen di sikar bidaa la bàyyil nga bàyyi astaghfirullah yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi allahumma salli yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi laa ilaha illallah ji ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi kii koy seen mbokk mi gaañu ngeen koy ñaanal yàlla bu leen ko def loolu bidaa la yonent boobu yàlla yónni ci ñun ni utal naa leen exemple na ngeen roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royukaay yàlla ñu ko wax sëriñ waxuñu ko Alaaji Maalik waxuñu ko de yàlla moo ñu wax ni yonent bi mooy seen royukaay wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana ci alquranu karim kon wax yàlla la wallaahi man kaan yor ju képp koo xamante ni si nag gëm ne di dina dajeek boromam nay jëf lu baax na ko topp te nay tudd yàlla lu bari nay zikr pourquoi yàlla wax loolu lu tax yàlla te tekki ni te nay zikr lu bare mooy ñi nekk ci tasawuf parce que ñoom lay zikr lu bare ñoom ñoo gëm zikr moo tax da ngay gis ni ñoom ñooy topp sunna ñoom ñoo ñuy dund sunna keneen ku lay wax sunna la te nekkul ci tasawuf dundul sunna xam ko da koy xeex mais du ko xam képp ku ne la wax sunna laay topp yonent bi laay topp te nekkul ci tasawuf toppul sunna dafay xeex sunna da koy xeex toppul sunna dafay xeex yonent bi toppul yonent bi ku topp yonent bi di nga def ni waa su ahlu sunna di def mooy di tudd yàlla lu bare di zikr lu bare di julli ci yonent bi lu dul jeex loolu mooy ahlu sunna amul keneen yonent boobu yàlla moo ñu sant ñu roy ko ñun fekki wuñu yonent bi gisuñu ko junni at ak ñeenti téeméeri at après ñun la ñuy soog a ñëw ci àddina Seydi Hadji Malick mu baax ma ni ñu kaay leen kii nga xam ni moom la ñu yàlla wax ni nañ ko roy mooy suñu royukaay kaay la ñu jàngat ko kaay la ñu daje bis bi nga xam ne ci la gane àddina ñu toog jàngataat mooy kan ki ñu royloo ñu jàngat mooy kan waaye sëñ bi xanaa loolu nit nekk nga bàyyi yaakaar ne lu nit sakk nag war a mën a xam ne lii farata la nga def wax dëgg yàlla kaay leen ñu dem toog ki ñu yàlla sant ni ne mooy seen royukaay na ngeen ko topp ñu ne ko nañ dajaloo bis bi mu ganee àddina ñu def ko bis boo xam ne dañuy daje toog waxtaane ko jàngat ko ay mbiram fu mu juddoo fu mu jaar nu mu doxalee nu mu dunde lu ñu ay jikkoom yi rafet luy melokaan muy rafet ba ni mu génnee àddina waaye sëñ bi nag dëgg-dëgg xanaa nit loo tëx lu sa xol gumba lu sa xol silmaxa nga war a xam ne loolu farata la nit def ko soxlu ñu dem ci benn xadis soxlu tax ñuy wëri aaya alxuraan da nga war a xam ne logiquement c'est normal lii la ñu Seydi Hadji Malick invité léegi nag ki jógee fële ni pëlët dikk ni moom day défendre yonent bi taxaw ni leen yéen bàyyi leen li ngeen def bu leen jàngat yonent bi ci guddi gàmmu gi loolu bidaa la est-ce que kooku gisoo ni seytaane la seytaane bu mag la kay bu bañ yonent bi bañ ku ko xam
waaye loolu sëñ bi leer na kii dafa bañ ku xam yonent bi moo tax muy tere ku ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bëggul ku ko jàngat ay jikkoom yu rafet doo leen dégg mukk déglu leen seetlu leen li ma leen di wax man lu ma leen wax na ngeen ko wëri soxlawul ay nekk fi di waxante ka lambaatoo ko wax ñaaw da ngay dem vérifier ko parce que ñi may waxal ay boroomi xel lañ ay boroomi xam-xam lañ ñu ma ko ëpp ñoo fi nekk bu leen demee ngeen seet ba xam di ngeen leen dégg ñoom ñooñu ñuy jàngale ci jikko yonent bi ay jikko yu rafet walaay doo ko dégg. bis bu nekk ma wax ko yii ma lay wax yii ma lay limal du ngeen gis mu ko ñu koy def pour nit ko am tuuti xel sa bopp bi fekkee ne am kopp nekku ci am des nga tuuti xel nga mën a xam ne ñii nit ñuy xeex yonent bi lañu doo leen dégg ñu toog di waxtaani jikko yonent bi jikko yu rafet mosoo koo dégg dama nga wëri leen dama nga seet seen waxtaan nga topp ko waaw doo ko dégg doo ko ci gis de. mosoo leen a gis ñuy wax ci yonent bi lu rafet mosoo leen a gis ñuy màggal tur yonent bi naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko réel di ko màggal di ko dufal mosoo gis ñu ko def dañ naan ko Muhammad Muhammad lañ koy woowee te boo leen laajee kuy yonent boobu ñu war a roy dañ lay expliquer ne la mooy ki doon tungoom soxnaam muy seetaan sabar mooy ki nga xam ne da doon fóonante ay soxnaam ba ci ko weeru koor mooy ki nga xam ne yërëm day tax man yu suñu xoos ko mooy ki nga xam ne dañu ko sa yaay ak sama yaay ña nga safara lii lañ lay jàngal ni la socc bii la doon soccoo tubéyam fii la doon yem point sikkimam nii la tolloon musóor gu mel nii la doon musóoroo yooyu lañ lay wax duñu la wax leneen duñu la jàngal luy yonent bi ci mbaax duñu la jàngal yonent bi luy yonent bi ci ragal yàlla duñu la jàngal yonent bi ci tabe duñu la jàngal yonent bi ci muñ duñu la jàngal yonent bi ci bëgg yàlla ci topp yàlla déedéet wallaahi wallaahi. mais kii boo amee tuuti xel di nga xam ne kii dafa bëgg rey yonent bi mais jaare ko ci mbubb damay dundal dara li ñu naan bukki bu sàngoo deru bëy bukki bu sàngoo nekk ci biir gétt gi. waaw nekk ci biir gétt gi bala ñu koy découvrir fekk gétt gi jeex na wallaay. dafay boo bëggee xeex benn affaire boo bëggee xeex yonent bi da ngay ñëw ni kaay leen ci Seydina Muhammad est-ce que di nga baax li ma lay wax da nga naan nit ñi non non kaay leen ñu topp yonent bi kaay leen ñu topp sunna xam nga kon kooku kenn du ci mën a génne wallaay yaa nga dikk nga di leen jàngal yu tekkiwul dara yoo xam du yonent bi du loolu mooy yonent bi bu ko defee ñoom du ñu xam yonent bi te yonent bi cofeel googu nga amoon ci moom ci sa xol dañ koy mujj ñoom rey ko parce que dañ fiy nekk di la wax ci moom yu mel noonu fóonante soxnaam ba ci ko weeru koor te ay kàcc la ak yu demel bu yàggee yow fi nga ko tegoon ci sa xol ni nga ko wegee woon day wàññeeku day mujj nga naan waaye kon daal sa waay kon kii moom moo ñee ko yem ndeketi kii daal sa waay kon ndeketi moom nangam nangam ba mujj gi cofeel googu dañ leeru yonent bi dañ ci sa xol bëgg yonent bi dañ ci sa xol nga dee ci kéefër wallaahi. bala ngaa génn àddina sa iman disparaître yow génnaale àddina mukk ak iman billaahi man maa la garanti loolu njaga te ci bari da nga leen di xool xam ni kii dafa alko dana leen jàkk xam ni kii dafa alko xam nga jamono yële gis naa kenn ci ñoom koo xam ni dañ ko tuumaaloon affaire jigéen ak yooyu waaw viol man loolu sama yónnee ko ci man du ma lijjanti loo def ak loo deful waaye bi ko benn xale ne ko yow oustaz da ngaa bëgg jigéen waaye sëñ bi boo koy tontu mën nga am lu bari loo ko tontoo yaa xam nga ni ko maa tey yaa xam nga yow nga comme moom yow la saaga nga di saaga nga ko sa way jur nangam dafa jéggi ñëpp dem ni ko yonent bi laa ko niroon allahu akbar wallahi taalaahi subhanallah ni ko yonent bi laa ko niroon parce que xam na ni yow da ngaa bëgg yonent bi mu bëgg laa blessé moo tax mu jël yonent bi allahu akbar xam nga tey jii nit bu ñu koy wax la dara léeg-léeg nga bëgg lu ko metti da nga naan ko sa baay waaw da nga naan ko yow sa baay nangam xam nga loolu la nit di saaga dëgg la pour bëgg lu ko metti parce que xam nga ni bëgg na baayam fonk na baayam moo tax nga tudd baayam pour bëgg lu ko blessé moom nag à la place yonent bi la jël pour bëgg ñu blessé ñi bëgg yonent bi tudd yonent bi ci li mu def moom kon loolu mooy xam ne ko moom liggéeyul yonent bi ku koy xeex la daa bëgg mu leer bopp nit ñi bu ñu leen sànk ñu képp ku nekk ci ñooñu ànd ak loolu xamal ni yëgal ci sa bopp ni yaa ngi xeex yonent bi bëgg yonent bi ak cofeel ci yonent bi du nekk ci sa xol mukk xol bu comme nga bu feebar moo tax doo leen gis ci jikko yu nooy yi mukk doo leen gis ay jikko yu nooy doo gis ci ñoom tabe doo xam ci ñoom ku tabe ku généreux kuy maye doo ko gis doo gis ci ñoom ku am yërmande ci jigéen ñeewante foo leen fekk dañuy def jigéen ko objet de jouissance dañ koy toroxal doo gis ci ñoom ku laabiir doo gis ci ñoom ku bëgg mbokk doo leen gis ñu am kersa am yar ko leen gis dañuy manqué respect ay mag te même magum yéefar da nga ko war a respecté wax dëgg yàlla waxtu laa magum julit ñu yor kursam jóge ca jàkka ja ngay dikk naan ko sañ ngay def du sunna di ko ñàkkee kersa parce que ay nit yu feebar lañ seen xol dafa feebar ba wow ci kéefar la ñuy génn àddina ku leen topp ci loolu dinañ la yóbbaale jahanama yàlla ci yàlla musal parce que du ñu ay julit yàlla ci yàlla musal du ñu ay julit léegi nag seytaane pour muy xeex benn affaire pour mu efficace day fexe ba yow combat bi sa kër la ko yóbbu mooy guerre bi seen kër lañ koy guerre kenn ko guerre këram bu ko defee sa kër lay toj rek xam nga tey jii njaga su ma doon naan ba mandi yow defoo dara ma dégg nit ñi ne yow njaga da ngay mandi nga def naan man da ngay mandi nga naan non pourtant man la gis naa la démb yow léegi yow la ñuy sikki sàkk sax mandi waaye man kenn du sikki dëgg est-ce que dégg waaw dëgg la comme yow laay at yaa fa ne yow di lay naan non du loolu c'est-à-dire yow bi ma gisee ba naan dee da ngay mandi man automatiquement moom dañuy jàpp ne man mandiwu ba man baax léegi yow la ñuy sikki sàkk ndax ngay mandi wala mandi wala ma ngoog yow la ñuy ba li ñuy dikk wax mandi wala mandi ko loolu seytaane di jéem dafay bëgg yóbbu combat bi ci sa kër dikk ni la yow toppoo sunna nga nekk naan ko non man pourtant li may def lu baax la mu naan la déedéet li ngay def du sunna da ngaa wàcc sunna nga naan ko non ñun li ñuy def lu baax la fekk ni moom moo génn ci sunna di ko xeex allahu akbar mais méthode boobu lay utiliser pour que xale bi toog di xool ñaar ñii di wax kii naan ko toppoo sunna kii naan ko li may def baax na kon kële daan kii moom topp na sunna moom moom miy attaqué waate kii ñuy ak tuumaal nag peut-être moom ay mbiram leerul
moom sopp sunnaam leerul bu ko defee xale bi toog di xool loolu lay gis ñoom loolu la ci seytaane bëgg ñoom seytaane yi leen ëmb loolu lañ ci xalaat moo tax il préfère li naan la meilleure façon de se défendre c'est d'attaquer dañ lay attaquer di la tuumaal nga ne fa di weddi naan la toppoo diine nga naan pourtant li ma def lu baax la fekk ni moom mooy ki nekk ci lu bon mooy ki nga xamante ni si diine lay xeex mooy ki nga xam ne yonent bi lay xeex Allahu akbar yàlla ci yàlla musal loolu mooy seen yitte loolu mooy parce que ay anu seytaan lañ xisbu seytaan lañ ñu ànd ak dajal lañ képp kuy xeex nit ku toog ci jàkka di tudd yàlla nga naan koy nga xeex xanaa yow bay yu génne fële sax war naa xam ne ki dem toog ci jàkka naan laa ilaha illallah kii nga naan ko li bidaa la dëgg yàlla war ngaa nangu ni jullit la de yàlla santaane da leen tudd yàlla lu bare junni yoon na ko yàlla waxu ko benn yoon junni yoon yàlla ko tudd fu ne da leen tudd yàlla da leen tudd yàlla man ma dem ca jàkka ja mu jekkee sëriñ bi ci néegu yàlla ba yàlla santaane nañ tuddee yàlla ca jàkka ja yàllaa ko santaane na leen tudd yàlla ca jàkka ja man waxuma ko décidé wu ma ko sama sëriñ décidé wu ko Alaaji Malik décidé wu ko Cheikhu Tijaani décidé wu ko alquran moo ko santaane yàlla moo ko santaane moo ni fii buyuutin azina Allaahu an turfa'a wa yuzkara fii ismuhu yusabbihu lahu fiihaa bil ghuduwwi wal asaal wax yàlla jàkka yi nga xam ne santaane naa man yàlla ñu fay tudd sama tur di ma fa sabbal di fa yëkkati sama tur suba ak ngoon ma jël ñaari heure yi mu wax yi ma alxuraan sant jël baat bi ma sant ni naa ko fay tudd ma dem toog ca jàkka dem ma ko waxee noonu laa ilaha illallah nga jóge fa dikk naa ma sëñ bi ngay def musul waaye yow s'il te plaît du ngeen xool kii ba xam ni man seytaane bu taxaw wala nit ku taxaw wallaay ndeysaan mais donc Jaxas Njaga franchement man yaakaar naa ne amatuñ sax lu ñu mën a wax ak façon nit yu mel noonu parce que ki bëggut a dégg du ma ko dégg ki xol bi feebar gumba silmaxa du gis mukk ak loo mën a wax amul njëriñ wallaay wallaay loo mën a wax loo leen mën a wax it amul njëriñ tekkiwul dara parce que seen xol dafa yàqu ba pare seen xol dafa feebar ak kéefar ci la ñuy dee ba ñu génn àdduna seen iman de man maa la garanti loolu xanaa kay nga sauvé rek nga sauvé suñu njaboot gi gim bi di jóg te xëy na xamaguñ lu bari donte bu seen waajur rëccee ñoom rëccaguñu xanaa xam naa ne ñoom ñoo tax ngay wax mais du ñoom waaw ñoom moom amul problème ndax ci liñ bëgg a dee ci la ñuy dee insha allahu taala waaye nga sauvé nag sa njaboot gi nga xam ni ñu ngi ñëw te bëgg a xam li Cheikh El Hadj Malick sos samp ko muy gàmmu lan mooy njëriñ li loolu mooy njëriñu wax ji fa tabarakallah xam naa moo tax gars yi di ko poussé waat nga ci poussé nga gën ci di wax te xam nga comme li nga wax léegi nii yonent bi d'accord nit la waaye yemut ak ñun xam nga Muhammadul Busayri bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun dafa gàtt di ko wax di ko répété fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun jékki-jékki rek xamatul lu ci teg yonent bi nit demee ca kanamam ne ko waaw fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun waaye nag wa annahu xayru xalqillaahi kullihim parce que Muhammad Busayri dafa ni sama doytalu xam-xam sama xam-xam daal fi mu yem ma xam ko mooy nit la yonent bi daal nit la fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun wóoram nit la moom du rab nit la moom waaye xamul lu mu cay teg yonent bi ñëw ne ko waaw nit la waaye nag wa annahu xayru xalqillaahi kullihim ku yàlla bind moo ci gën wallaay ku yàlla bind moo ci gën kon kooku du ñun duñu moom yemut ak ñun fa tabaarakallaahu ma seetaan mukk seytaane ñëw di yàq dugg ci réewum Sénégal fekk maam Seydi Hadji Malick radiyallahu bay ko ab de as gor bu rafet jikko jàngale xam-xam jàngal ñu diine ju rafet wallaahi jàngal ñu lislaam bu rafet jàngal ñu jikko yu rafet maam borom Tuubaa ñëw jàngale xam-xam samp li mu samp jàngale diine jàngale jikko yu rafet jàngale teet nga koy gis ci ay njabootam nga dem say kër Seydina Limaamu loolu nga fa fekk nga dem Fuuta ñu gën la ñoo la gën a yegg ñëw Njaasaan fekk fa loolu nga ñëw Njaasaan fekk ñoo la gën a pare dem Kawlax fekk ko fa ala kulli xaal nga dem Kawlax fekk leen ñoo la gën a feebar ci bëgg yàlla ak bëgg yonent yàlla Muhammad ay milliers depuis 100 ans des siècles ñooñu ñu ngi jël seen bakkan sacrifier seen adduna teg seen lépp ci jàngale alxuraan sanc ay daara defar ay nit yëkkati drapeau l'islam yëkkati drapeau Cheikh joxe seen bopp nga bëgg ma bàyyi ay makaak jógee fële ñëw di caxatee loolu ay nit yoo xam ne représenté wuñu dara ñu toog di leen seetaan mënul ne non loolu mënul ne mënuñu comprendre lu ma capable pour loolu billaahi wal kitaab mënul nekk duñ ko mës a xam nga Njaga naka ngay accepter naka la nit mën a comprendre xam nga li may wax ni man li may wax man Hadji Madiama du may luxus wala may jommale man li may wax nit ñi may déglu am nañu xel dañuy déglu xam nañ li may wax xam nañ li tax may wax te dama leen di indil loo xam ne yaay def sa choix yaay décider yaay xalaat ba xam jub na wala jubul du man maa la koy choisir man je suis comme ça du may ñëw forcer la benn idée du ma ko def nit du ma ñëw forcer la sama pensée du ma ko def dama lay tegal ay dalil ni la xoolal à toi de choisir daal nag fa man shaa falyu'min wa man shaa ankara jeex na ku mu neex gëmal bu la neexee weddil bu la neex nga weddi fa man shaa falyu'min wa man shaa ankara ala kulli xaal xam nga léegi tey kii nga xamante ni si da nga gis mu dikk fonk julli jàkka yi ngay dégg Sénégal ñi avant ñuy judd dañ fay fekk ay junni jàkka dafa am ñu ko fi def sànqal fi diine samp fi wasifa ak xadaratul juma samp fi yëkkati tur yàlla ñooñu liggéey ba agsi fii yow nga dikk ñi leen sikkar yi kenn sikkar baaxul bàyyi leen ko
julli toog mais daawuñu def mbooloo Allah non loolu mooy bidaa comprendre yow da nga naan lii sunna la saxaaba yi def nañ ko mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa ndax saxaaba yi xamuñ ko saxaaba yi musuñu toog nekk mbooloo sànni benn affaire ñëpp dajaloo toog di gën gauche droite Allah non sëñ bi lii folo c'est du folklore bu la naqaree deewal mais folo du diine. donc ngir yàlla ku nekk am nga sa xel na nga xool baax yi ñu lay tere ñoom sikar yi ngeen di sikar bidaa la bàyyil nga bàyyi astaghfirullah yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi allahumma salli yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi laa ilaha illallah yi ngeen di wax ci jàkka ja bidaa la bàyyil nga bàyyi kii koy seen mbokk mi gaañu ngeen koy ñaanal yàlla bu leen ko def loolu bidaa la ànd naa ci benn mbokk bu génn àddina ñu koy rob kenn ci ñoom ñëw taxaw ci biir juma ci armeel yi di waxtaanu boppam waxtaanu xalaatam bu ay waaraateem di wax pendant 1 heure de temps ba pare nii ci nañ dem maanaam amul ñaan. subhanallah. ma ne kii est-ce que nit la moom ñun ñu toog nii al qul wallahu ahad. naka la li muy waxtaanam yu ñàkk fayda yi di gënee loolu. nga bëgg a mel ni kuy sànni kañ gu dee. waaw moom wallaahi ak nit mu toll ci yàlla. moom d'accord naa toog taxaw ci biir armée bi. waxtaan xelum boppam ba doyal. waaye nangu ñu jàngal ko ixlaas. waaye mais lii est-ce que kii nit la. est-ce que lii kii nit la. alaaji loolu nag mi ngi tas àdduna. waaw mais c'est ça mon problème est-ce que naka la nit mën a seetaane loolu parce que man dama bëgg ki may waxal mu xool. kii nga xam ne d'accord na taxaw ci biir jàkk di waxtaan waaw nit boo fekkee ni da ngaa war a góorgóorlu ci yàlla sa àddina di waaraati ci biir armeel yi. denc nañu néew mu tiim ko taxaw tiim bàmmeel bi taxaw di waxtaani xelu boppam. bàyyi waxu yàlla. bàyyi ñun ñëpp taxaw di ko déglu pendant 1 heure de temps bu pare ni ay ca na leen dem maanaam d'accordul nga toog ni xul huwa allahu ahad jàngal ko benn fatiha ak benn ixlaas mbokk mi nga xam ne ci du kite na fi mun la moom li mu nekk noonu mooy diine maanaam yéene na la parce que seytaane muus ku toll ni bëgg na nit ki dem safara ba ki génn àddina daan la bu ko ñaanal xaraam na subhanallah pour bëgg nga bañ ko ñaanal lii lañ lay jàngal amuñu leneen lu ñu lay jox lu dul lii amuñu lenn lu ñu lay jox lu dul bàyyi loola tere la lépp lu yàlla santaane te comme ni ma la koy waxee chaque jour yooyu yàlla moo ko santaane ci alquran nit ki mooy def choix bu xool ba xam day topp yenn waaju fël li fii barki démb boo xam ni déjà xamul lu bare jubul amul jikkoy rafet amul benn qualité boo ko mën a toppee mu taxaw di wax ci xelum fitu boppam ak am fitu wax ju rëy na sa wax fort nga yëngal nga am borom yuur gu woyof dem topp kooku di yëngi jàpp ni nit la topp waxuma ak sëriñ fekk ni toppoo sax nit bay topp sëriñ allahu akbar toppoo sax nit bay topp sëriñ moo tax man benn aaya alquran boobu rek laa leen di wax yàlla dafa laaj yàlla moo laaj alam yax nii ndax jotul alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum mu laa la bëggoon andil dama xaar nga daaneel parce que man la yàlla sax indi na benn aaya boo xam ni ñoom lay waxat dina laaj ak ñi nga xam ne xëy na ñi ngi am problème ci li ñuy wax ñoom yàlla ni alam ya'ni lilladhina amanu kon mi ngi wax ak ñi gëm yàlla an takhsha'a qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alhaqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa xassat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun ay faasix la ñuy nekk sadaqa allahu al azim wax yàlla nag kenn du ko tëkkale waxi Omar Sall néew ma la ibnu kenn nee na xaw ma du ibnu Mayaba bu ngaar yi en tout cas li ma bëgg a wax mooy alam yax nii waaye ndax jotul nag waaye yéen yàllaay wax de ndax il n'est pas temps ndax jotul alam yaxni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alhaq waaye ndax jotul ci ñi gëm ngeen yàlla yéen ñi ko wax seen xol yi toroxlu ci tudd yàlla ay waay dégg ndax li may wax waa ji dikk dina tere yi buñ demee ba amatuñu lay xam nañu lii mënatuñ koo lay mujj gi ñu naan non tere wuñ ko waaye du ngeen fi ngeen koy defee waru leen ko defee foofu waru leen ko utal lim waxi ñàkk fay waxi picc yooyu nga dem nga jëm a xeex zikkar yi mu ko jëlee fii parce que Iblis damay wax ennemi l'islam mi ngi ci biir l'islam gis nga les ennemis de l'islam ci biir islam ce n'est pas les non musulmans c'est des musulmans soi-disant musulmans bu fekkee ne ay jullit lañu parce que seenu jullit j'en doute dara wóoruma ci néew ma ñu ay jullit néew ma ay jullit lañu waaye wér na ma man xaaj ma jama fal am naa certitude ak xaqul yaqin ni lu bare ci ñoom bala ñoo génn àdduna seen iman disparaître te xamuñu li koy yàq allahu akbar loolu dama lu ma xam la luñ ma wan la ba ma gis ko te booba damaa laaj ci ñoom ñu wan ma loolu
allahu akbar. ma gis leen ñuy màbbe ca jàkka ji ca kaw di wadd. subhanallah. wallaahi lu bare ci ñoom ba la ñoo génn àddina ñàkk iman man maa la wax loolu parce que fa xasat qulubihim seen xol dafay mujj wow. pourquoi parce que duñu zikr ndax yàlla ndax jotul alam yaxni lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu ka lazina utul kitaab min qablu ñu bañ a mel ni ñi nga xam ne jot nañu téere ndax temps bi yàgg na fa daala alayhim amadu fa xasat mu wow xulubuhum seen xol ya parce que daaw ñu zikr moo tax yàlla ndax jotul ngeen di zikr ndax seen xol yi tooy mu ne ñi ko dul def seen xol yi dafa mujj waaw mu mujj nekk ay faasiq moo tax gis ngeen li ciy xew. ndeysaan. gis ngeen li ciy xew. maa ko du ma wax luy woyadel doomu aadama parce que jëmmi doomu aadama lañ yore. xaw ma nag ay jullit lañ wala duñu ay jullit xaw ma si dara mais jëmmi doomu aadama lañ yore. donc en tant que jëmmi doomu aadama boobu laa leen di respecté waaye nag du ñu bàyyi mukk suñu Sénégal gi ñu koy def réewu terroriste wala ñu koy def réewu salafiste wala ñu koy def réew moo xam ne ñàkk kersa diine ak mag ñi lay. ak mag ñu baax ñi wallaahi. mënul nañ ko xam. moo tax nag man nga baal ma nag tontuwuma leen de. parce que ñu bare dañu ma dimbali ñun amuñu temps benn xale daf ni ma xaaj ma jama li ma lay ñaan ñun amuñu jot quoi dañoo am lu ñuy xaar lu bare loo ñu war a jàngal. donc bu ñu fi nekk di ñu tardeel ci gars yi ñëw ñu suñu ñu continuer suñu waxtaan. mais nag foog nga am ñoo dimbali. waaw parce que comme ñoom am nañ jot wax. te tey boo paree sa émission nii dañ koy dagg. waaw commenté yooyu seen mbir la. waaw seen mbir la. léegi nag comme seen mbir la nag da nga leen di jox loo xam ni. comme seen gémmiñ ñu ngi naaj taxul ñu mën a noppi. waaw duñu wax jàmm. déedéet waaw xam nga ñoom dafa bërki Dembo Ndiaye dama leen a indil seen pexe yi seytaane xam nga xaj njaga amul benn projet benn plan bu Iblis teg bu ma xamul yàlla xamal na ma yëpp yi mu def ci biir diine xam nga doon nañu ci commencé loolu lañu tamali woon ak yi ci bitik diine yëpp laa xam moo nekk suñu la yàlla def yooyu nag laay leeral moo tax ñu am problème moo tax li ci xew parce que li ko taxoon a dem ca néeg ba la mu demoon néew ci denc waay ba jéemoon maa tontu si moo ko indil loolu moo ko juraloon loolu. waaw dëgg mi ngi nii dellu siwaat na ci. waaw dellu siwaat dëgg parce que dem nga ba amatoo loo mën a tontu ci lii mu la wax. nga préféré saaga ay kilifaam. noonu la doxal xam nga loolu ku am respect ci. du ko def amee honnêteté intellectuelle. doo jéem a déformé waxoon nit da ngay ñëw wax ni clairement lii la man xaamuma la xaaj ñaga man bu ñu taxawoon ni ma da nga juum xaaj ma jama man ko wax nga dëgg su ma juumee pourquoi pas. parce que nit nga. parce que nit la. waaw bu ma juumoon bis bu waxuma sax borom xam-xam bu ma juumoon benn xale bu ndaw dikk ni ma xaaj ma jama da ngaa juum ba gis ni wax nga dëgg ma ne ko wax nga dëgg damaa juum pour le problème. sumbeel insaan bi kasrati nisyaan yi. doomu aadama ñu ngi ko tuddee insaan. fàttekat bi. voilà sumbeel insaan bi kasrati nisyaan yi. kon problème boobu. ki nekk nit passé ëppal na boppam nit. wallaahi ëppal kon su juumee day xam ne juum na mais nag juum da amul parce que alxuraan nga waxee ay waxu yàlla nga wax. voilà waaye ñun juumuñu jegewuñu ko sax a juum. moom nag dafa xamul fu muy jublu ak ànd ak xol bu feebar xam nga sëñ Moustapha Sy Al Maktoum dafa mas a wax benn wax bu am solo mu ne réer ci biir diine mu ne réer ki réer garaawul parce que mën nga koo gindi mu ñu xam diine ki réere diine xamul diine mën nga koo wax moom mu ñëw ci diine mais ki réer ci biir diine kookoy naqari gindi kooku dafay naqari gindi parce que moom dafa jàpp ni ñu jullit la te xamul ni seytaane dugg na ci biir diine ànd ak moom am benn idéologie bu mu ko gëmloo pour pourrir ko à l'intérieur ñoom ngay gis pour saboter benn waaye dafa ma koy wax barki dem mën na ko noonu seytaane li mu ci jublu saboter melokaanu jullit parce que yàlla dafa bëgg jullit yi rafet mais seytaane dafa bëgg jullit yi ñaaw moo tax da ngay bàyyi sikki mi mu tasaaroo noonu nga sexub socc di yëy di burusu nit ñi si te sol tubéy ju cëkk doo jiital tubéy jiitalukaay duñ ko jiital parce que nee nañ du sunna bu ñu jiital dara léegi da ngay gis kii kilifa gu sikkim bi weex tàll muy dox kanam gi lépp di yëngatu. Allahu akbar parce que du jiital tubéy quoi. donc léegi dañu bëgg ne melokaan bu salte boobu lañ bëgg jox ko julli yi pour julli yi mel ko gis seexlu leen muy nga seexub socc foo jege ci nit ñi burusu ko bàyyi sa sikkim mu ne tasar nga sol tubéy ci magum jëmm paa bu am 60 ans nga gis ko mu sol tubéy ci benn xaftaan bu weex boo xam ni bagage yi ci kanam lépp ay yëngatu dara du nëbbutu ci moom melokaan bu salte bu ñaaw boobu lañ bëgg a melloo julli ci julli ëpp na loolu seytaane yooyu daf koy def ak yeneen yu bare yoo xam ne daf koy def pour bëgg nit ñi xeeb julli xam nga seytaane boobu sax bala ngay ñëw ci beneen aaya bi wa iz axadnaa miisaaxakum wa rafa'naa fawqakum tuura bala nga ciy ñëw dama bëgg benn entre parenthèse ci ni seytaane di yàqe noonu parce que am na laaj bu may jot ñu bari di ko laaj mooy
ñaari rakkay fajar ak li ci yàlla diggee xayrun mina dunya wa ma fiha li ci yàlla diggee te da ngay gis koo xam ni 4 heures day julli fajar parce que da ngay jóg boo war a julli ñun la yonent bi këram la ko daan jullee nga jullee sa kër ñëw ci buntu jàkka ji doon nangu mel ni ko ragal jàkka ji taxaw ci buntu jàkka ji loolu moom ñun ñëpp gisandoo nañ ko taxaw ci buntu jàkka ji doon nangu dugg ci jàkka ji lu da ngay dégg mën nga def une heure de temps ci buntu jàkka ji tant que déggoo ñu liqaam doo dugg si ànd ak ñoom loolu tamit bëgg naa nga indi ci leeral maanaam ñaar rakkay fajar comme yàlla nee na xayru mina dunya wa ma fiha dafa am sama benn rek awa Fall daf ma cee sonnal bis mu ne doon ma wax ko mat na waxtaane nag wax ko parce que dama ci mës a waxtaan ak ñoom ñu xam ko xam nga Iblis dafa xam njariñ li nekk ci ñaar rakkay fajar moom nga wax noonu yàlla ni xayru mina dunya wa ma fiha ak li ci biiram moo gën àddina yàlla daf ni ñaari rakkaay fajar moo gën àdduna yëpp ak li ci biiram Iblis ni lii dinaa ko yàq lii daal duma leen ko bàyyee ñu koy am mu fexe ba miite fajar gi dootoo leen julli fajar ngeen di julli ñaari raakaay naafila guddi lañ leen di fay bu ko yàlla nangoo 99% ci nit ñi dañuy julli fajar defe ni julli nañ fajar amuñu fajar naafila guddi la leen yàlla fay bu ko yàlla nangoo naafila guddi la leen fay parce que ba ñuy julli fajar jotul fajar dafa am heure boobu kan moo koy déterminer lan moo koy déterminer lan mooy joxe heure ba montre am ban heure moo doon fajar loolu ba la ok ba montre amagul waaw léegi boobu ban heure moo nekkoon fajar booba xam nga ñu bare xamuñu man damaa fekkee nekk xale bu ndaw gis ñuy taxaw di séentu fajar ni ngay séentoo weeru koor ah bon waaw fajar dañ ko daan séentu ni ngay séentoo weeru koor loolu de amatul moom xamuñu ko sax ñu bare xamuñu tey ji fajar lan la dans la nature heure xam nga julli waxtu julli dañoo am repère dans la nature est-ce que dégg nga li may wax dañoo am repère maanaam tisbaar mooy bu sa takk ndeer nulé wala boog bu tolloog yow tàkkusaan mooy bu doublé sa jëm timis mooy bu demee ba cañeeri jant bi lu xonq li disparaître gis nga fajar mooy bu demee ba rëddu fajar wi xar baatu fajar gi xar na da nga dégg baatu fajar gi xar na xam nga baat boobu di nga ko dégg parce que dafay am à l'horizon ci penku gi benn trait bu weex bu def nii moom la ñuy séentu ba gis ko trait bu apparaître ñu ne fajar gi xar na de ñu ne sëy diw ay ca salaatul allahu akbar mu soog ni asalaatul xayri min an-nawm bi ñu fajar jot ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar loolu mooy vrai fajar mooy dañ ko war a séentu ba gis trait bu weex bi nekk à l'horizon apparaître wane li féeti suuf gën a xaw a clair li féeti saw gën a lëndëm ñu gis ni kon léegi fajar gi xar na ñu soog a salaatu ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar léegi seytaane dikk ni leen ñoom borom tuba yu gàtt yooyu ñoo ko fa indi ñu fexe ba waxtu fajar boobu ñu leen koy julliloo suba daal ni léegi fajar da nga koo war a julli 30 minutes avant ba pare ni yonent bi fajar këram la ko daan jullee léegi pour Iblis am prétexte bu mën a fexe ba yàq seen fajar d'abord daf naa la yonent bi këram la daan jullee fajar kon yow sa kër nga war a jullee fajar léegi nag pour nga mën a jullee sa kër fajar pour mën a bokk ak nit ñi foog nga julli 30 minutes avant moo tax da ngay gis ku julli fajar ñoom tudde la muy tudde fajar jullee ko këram ba pare ñëw ba agsi ci buntu jàkka ji ce qui est triste su ma ko gisee damay triste nga gis ko mu taxaw ci buntu mel ni jàkka ji dafa xaram billaahi mel ni dugg ci jàkka ji dafa xaram billaahi nga gis mu taxaw ci buntu jàkka ji ne la di xaar mel Iblis ni ko bu dugg ci jàkka ji de jàkka ji baaxul mu taxaw di xaar ba suba jot mu ne parce que waaw boo xasee ba julli boo duggee ci jàkka ji da ngaa war a nuyu jàkka ji te julli xam nga est-ce que gis nga gi yàlla non man je comprends pas Ndiaga kon ñaari rakkaay yi ñuy def tahiyatul masjid bëgguñu koo def parce que da ngaa boo jullee fajar par da ngaa war a julli suba rek léegi nag ñoom day jàpp ni waroo faa defaat dara kon léegi nag Iblis ne léegi bu leen dugg ci jàkka ji bu ko defee du ñu am fajar du ñu nuyu jàkka du ñu am dara parce que Iblis day gor yëpp ay waay Iblis ne ko bu dugg ci jàkka ji léegi mu mel ni jàkka ji dafa mel ni jàkka ji léegi dafa xaraam da gis ku taxaw nii lëng ñi la ngaaral di xoolee ba ñi allahu akbar mu daal di lëfër lafar dugg bu duggee sawaay kàbbar asalaamaaleykum pëccët Iblis di ko duwal bu fi toog di si kat bu waxtaana amul astaxfirullah amul dara tëbal daw mu ne pëccët dem yoonam mel ni fas woo tekki mais man ni attends mais ñii est-ce que dëgg sincèrement ànd nañoo ak seen xel non xalaatuñu c'est ça mon problème seytaane noonu la fexe ba détruire ko wekke ko léegi nag ñun la fajar gi boo jullee fajar ba pare
5 minutes après 10 minutes après 15 minutes après lan moo tax ngay dégg asalaatul xayri mina nawm benn jàkk nga toog lu yàgg diggaat beneen def ko toogaat lu yàgg soo ko diggaat beneen def ko pourquoi parce que loolu moom ñëpp dañuy gisandi parce que jàkkay bii day salaatu nga toog tuuti dégg beneen jàkk salaatu toogaat tuuti am na ñoo xam ne weeru koor dañ man du ma base bi ci salaatu parce que dañuy teel a salaatu waaw parce que ñooñu ñëpp instant boobu ñu salaatu ci la ñuy julli fajar te fajar jotagul kenn amu ci fajar ñun ñëpp Iblis supprimé na seen fajar li yàlla ni ñaari rakkaay fajar moo gën àddina gi ci biiram Iblis ni du ngeen ko fi amee léegi nag ci gaa yooyu la koy jaar fexe ba ñooñu ñëw daal ne yonent bi këram néegam ak jàkka ji dafa mel ni ci chambre à coucher ak salon ci jàkka ji la dëkkoon ci biir jàkka ji la dëkk chambre à coucher ak salon rek la mel wallaay ñu ne sa nga julli sa biir néeg ñëw génn avancé dugg ci salon bi daan taxaw jiite léegi ñu tuddee ko non yonent bi këram la daan jur parce que Iblis toujours am na ay technique yu mën a utiliser ba indi la yoo xam ne yow da ngay kii léegi bu ñëw Bilaal noddee Ibnu Maktum salaatu bu ci la ñuy soog a nag daal ni voilà léegi ayca bu ko defee ñoom bu ñu nekkee seen i kër soit heure ba leen neex déjà heure ba ñuy jàpp ni mooy suba fekk na booba heure boobu fajar la moo tax da ngay gis ni dañuy julli fajar julli suba ba pare nga gis mu lëndëm du leeragul waaw xam nga loolu da nga koy gis bari na jëlee ngir yàlla yonent bi daf ni na ngeen leeral seen suba mooy waxtu bi nga xam ni bëccëg bi mi ngi génnee son suuf mooy mi ngi commencé di transparent di clair xam nga dañ naan la fajar mooy boo demee ba ñaar nga mën a xàmmee wëñ gu xonq ak wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul am ñu ne boo demee ba gis nit xàmmee ko nga xam ne kon mi ngi commencé di leer fajar instant bi mi ngi commencé di leer heure boobu mooy fajar mais waxuma la fajar gi waaye suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu la dëpp suba gi ci boppam bu ñu koy julli day fekk mu lëndëm këriis da ngay julli suba pare mu lëndëm këriis xam nga sëñ Lamine Sall indi woon na fi waxtaanu bi noonu mu xaw a indi tuuti polémique mooy waxtu yi ñuy jox ñun fan lay jógee moo tax boo teewluwul lii doo ko comprendre dafay def ci kayit yi ñu te dañ koy séddale ci jàkka yi mais bien sûr xaw ma fu muy jógee xaw ma ñu ko indi mais boo basé woo ci bi mujj maanaam heure bi nga xam ne moo gën a tardé exemple bu fekkoon da ngaa ji maanaam tey yi ñun la 6h25 mooy suba yow 6h30 mooy suba léegi yow 6h05 6h35 wala 40 wala 45 parce que ñetti weerante yi foofu la nekk ñii ni 5 minutes après boo mënee jàng ñaari ñetti isib ak yooyu nangam donc d'accord en tout cas 6h nga dolli 5 minutes wala nga dolli 10 wala nga dolli 15 minutes soo ko julli mais il faut nga nekk ba quand même ba heure boobu jot fajar gi dafa war a commencer di clair ba nga xam ne boo gisee da ngay xàmmee parce que instant boobu nga xam ne cañeeru premier rayon soleil bi ñi ngi def benn mi ngi génne son suuf moom mu tax mu am éclair boobu day tax mooy tax ngay gis ce qui veut dire que mi ngi commencé di leer moo tax yonte bi di leen leeral seen suba booy julli suba dafa war a leer soo ko julli suba waaye da ngay julli waxuma la fajar gi waaye suba gi ci boppam nangu lu leer loolu noonu la Cheikh Ndiaga seytaane supprimer ñaari rakkaay fajar ci Sénégal yëpp jaare ko ci gaa yooyu ba kenn du ko am da ngay julli ba xotteeku nekk yow amoo fajar ñaari rakkaay bu fekkee yàlla nangu na ko ñaari rakkaay guddi la fay kon nag naa fi li ngay am